day tàmbali jaajëfal ji sax ci wàccaayu màggal gi ak gannaaw màggal gi ñu nekk baynal xadimi wal maxdum diggante sëriñ bi ak sëriñam ñu am tawféexi bu ñëpp jàqee nun duñ jàq ndax am gi nu am sëriñ bi te waxtu wu ne mu dina ko won waaye dana koo gën a won ren loolu nag ndamuwun waaye dañuy sant yàlla ndam sant dëgg nag li fekk teguñ ko ndamu rek des na waaye li may faral di wax rek li sëriñ bi waxoon nag taalibeem ba Cheikh Ibrahima Fall mu ne ko Mbàkke ëpp ngënu ndax ëpp nga ab sëriñ te boo doon ab sëriñ it kenn namatul ab taalibe ci nun ñii ñëpp waaye nag pexe amut noo fi ne waaye sëriñ bi moom danoo jomb waaye nag yàlla dana koo baaxee rek sunu tawfeex kon nag nan sant yàlla bu baax ci baax gi na ko baaxee képp koo xam ne sa yaakaar jëpp muy Sëñ Tuubaa sëriñ bi wan na la ci màggal gi loo xam ne fa nga dëkk ña nga dëkkal ña nga xam te am luñ doon séntu ci yoon wi siggi nga ca sigiriwu nga ca sant nga ca ndamu nga ca ndax du lu xel masa nangu li yéen jànkat tubaab li nga naan lu logique dafa logique xel nanguwu ko mbirum sëñ bi nag xarxu aada la léppam xarxu aada la ku ko bëgg a xam ci la nga xam wala la nga jàng rek teg ko ca doo ko gis mukk ndax suñu borom dane fa'aalu limaa yurid lay def lu ma soob rek lay def sëñ bi ne maa soob yàlla mu jax tàkk kon nag ndokkee noonu liggéey bi nag lépp rafet na yàlla sëriñ bi gërëm lépp te yaakaar naa ne gërëm na ko it ndax loo ko mën a defal lu mu ca bég loo defal yónnent bi lay gën a bég ndax mooy léppam kon dañoo jóg ci bisam boo xam ne dañu ko wutal ngir ñu mën caa jariñu muy santale ko yàlla moom ak cantam boroomam genn cantam moo ëpp millions yi nit ñuy sant yàlla waaye bëgg noo jariña tax mu ne kaay leen santale ma yàlla bis bii nag mooy bisam guddi gii mooy guddeem ni ma koy faral waxee rek loo xam ne ma ngi ko tàmbali ci 1883 ba sëñ Mor Anta Sali demee ca déwén sa la ko tàmbalee def ñëpp di ci teg bët ne kenn xamul kañ la ko tàmbali waaye li nga naan officiellement 1883 la mu di ko def ci condition ya tolloog jamono jooja ak fa mbiram toll ñëw ba Mbàkke Kajoor di ko def ñëw sanc Mbàkke def ko fi ab diir ñëw Daaru Salaam def ko fi ba ñëw Tuuba am fi juróom-ñaari at yoo xam ne at mu ne dañ koy def mu xumb lool dëkk bi fees del te boobu bariwuti nit sax bariwuti kër waaye day mujj àll bépp day fees ndax mbooloo ba ni mu demee ci géej gi di ko fa def bu ngeen gisee toujours bu ñuy jàng muxaddimaat ci digg guddi gàmm mu di ma gaaw a yëngal damay delloo si na mu ko talife woon dafa daw yaram xasida yëpp yéeme waaye gii moo ci gën a yéeme ndax guddi gàmm la ko taalif sëñ bi dafa warlul gàmm gu ne mu wayal la wenn way woo xam ne xasida goo xam ne siire yonent bi képp tax mu def ko te gim def ren la bii ñëwaat da koy defal geneen loolu mu ne njàppum tisbaar du ma ci julli takkusaan gu ne de dama koy wutal njàppum boppam ak sikkis boppam ak yérey boppam noonu mu doon waajale julli noonu lay waajale gàmm léppam la koy wutal xasit ak boppam bagaasi boppam léppi boppam waaye muxaddimaat bi li ci daw yaram fam ko defee ak nam ko defee neexitu arab wi day mel ne ku nekk ca Gabon ñu di la xor ñooñal di la mettital bëgg lu la naqari waroo tal sax mën a teewlu bay def arab yu neexe nii waaye nag mu fekk ko ci jafe-jafe yoo xam ne
toog na juróomi at yoo xam ne gisul nit koo xam ne dégg na wolof mbaa ku nar ci moom jàmm mbaa ku ko bëgg mbaa ku ko yéene jàmm bu xëyee ba ngoon rek lu koy génne àddina la ñuy def ak lu koy reetaan lu koy naqaral ak lu koy mettital gàmm ko fa njëkk a fekk nag ni mu bëgg yonent bi ak na mu tàmmee di woote gàmm ñëpp wër ko mu toog ñi ko wër ñëpp di ay yéefar di ko ree faati wuñ ko lu ko naqar rek lañ koy wax moom lañ koy def te tàmm ne bëggal nit ñi jox leen aw ñam ak yu saf suukar ak dundal guddi gi mu xool xamut lu muy def mu génn fab saatu si mu yoroon di ci sot ay xalimaam mu dem jaay ko kim taseel sax am màndikat la xamut lu muy wax da koo jënd njëggu bon waaye jënd na ko rek da ngay jaay sa saatu si man de mën naa ci lii mu ne ko baax na andi mu jox ko mu fab loola jëndi ko këyit gu ko lew ndax boobu këyit dafa jafe ko sëñ bi am na condition yu mu doon bind yoo xam ne bu ñu la ko waxoon sax lii ñu naan la nangami ton la bind da lay yéem kon buñ ca boole woon ya gën a metti liñ gis rek ci ay këyit waaye am na jamono yoo xam ne ay xob sax boo ko gisee bind ci ay feggu yum for sax boo ko gisee bind ci ndax amut këyit diir bu yàgg te bokkut ak li dee ci géej gi bokkut ak lim suul bokkut ak lim àndaale bi muy ñëw bokkut ak li ko dab siwaat gannaaw bi di lu jege juróom-ñaari wagoo kon nag sëriñ bi mënu su ko natt mbindam waaye bi mu jaayee saatu si jënd kayit dafa dal dikk toog fi mu toog rek daal ne ndegam óoma ku ma jox lu mu lekk ak lu mu naan mënumaa bégal kenn naa bégal rasulullahi ci tagg ko dundale ko guddi gi daal di fab fi ko yàlla tagge woon tagg wi gën a mat nga xam ne boroomam mi ko xam te bind ko moo ko tagg muy wa innaka la ala xuluqin azim mu fab ko def koy bayit wenn araf wu ne mu def ko fukki bayit ak ñaar waaye sallallahu alayhi wasallam daal di toog di ko xool ci Gabon muy bind li muy bind di teewlu li muy teewlu mu xool xolam ak yëg-yëgam mënu ko muñ mu ne ñoo kenn Madina dikk ba Gabon fekk ko fi toog ak moom sëf ak moom rek ba seeni tànk di laalante sëñ bi di ko jóor lu muy waxaate di ko wax muy dégg moo tax boo gisee ci xasida ga da nga yëg ne kam doon waxal dafay néewutoon ba muy tàmbali waaye daa dox tuuti ki muy waxal ñëw ci kanamam moo tax waxii ni koo jàkkaar loolu lay wax lakal fadlu yaa muxtaaru yaa sayid alwara alayka salaamullahi yaa man mahasullah labista siyaab almajdi walfadli walula wa fika min al axlaaqi ma ajis al kulla fa la ko mayee lam ko maye mu may goo xam ne moo tax képp ku jàpp ne sëriñ bi am na lenn lu ko ump dangaa xamul lim séq ak sallallahu alayhi wa sallam kere la ko ne ba ma demee ci sama borom mu di ma ganale ba ma woo ngan nga dafa neex lool ba jox na ma loo xam ne dama ne woon du ma ko jox kenn ndax nee na man rek a taxoon mu wut ko mooy baharul maarifati wal yaqin géej goo xam ne loolu la léegi nag naan naa ca ba noppi des wa kenn waru ko woon a mosaat waaye yow may naa la bis ni ki tey ndax sa jafe-jafe yi nga toll ak ni mettee ak wax ju neex ji nga ma wax bëgg naa ci mbëgg moo xam ne may naa la sama géej googa yow képp yaa cee naanal bisim bi ñëwee ba gànnaar nag la ko ne loolee ma la diggoon tey la ñëwal naan ci géej gi sëriñ bi nee na ba ma sëggee ci géej ga ba siggi dafa mel ni déggum noor bu wow dara desu ci moo tax sëriñ Tuubaa amut kumpa ci dara ku ko yéem mooy ku ko miinut ñëw fi gis ni mel waaye ñi ko miin xarxul aada lañ ko mujj jàppe far baax lañ ko jàppe ndax miin guñ ko miin ci moom kon nag boo xoolee muxaddimaat boobee nga xam ne mooy ndey muxaddimaat yi ak guddi gam ko defee gàmm googee ñaata gàmm lañ ko fay tey ñaata muxaddimaat lañ ko fay tey gone yii ñi ci ëpp di jàngkati tubaab xëyit dàq jàng arabisan yi dàq jàng ñi jàngoon alxuraan jàng leen jàng xasida ëpp leen positif jeex tàkk ci sëriñ bi bëgguñu nuru dara di tubaab bañ ne ko ba sa yëri tubaab sax duñ ko sol ndax ba ñu nuru tubaab araf ya képp lañ jël fab ko bëgg ko liggéey ne sëñ tubaab waaye jikko jaag culture bi soxla wuñ ca dara dañ ko sànni fële kon nga xam ne tubaab bi dañu njëkk laan rek sëñ tubaab waaye sëñ bi daa jëkk ci xol yi ñoom ñu dem ci jëmm yi waaye mu dem ci xol yi te loolu lii moo koy firndeel bu doon lii ku njar ci daara moo ko jàng du la jaaxal waaye da ngay xam ne sëñ bi dem na ci xol yi jiitu na leen ci xol yi kon nag war na sant sëñ tubaab bu baax a baax
la ca des nag mooy sant Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne lii ñuy def lépp moom lañ koy defal ndax moo fi sëñ Tuubaa fuñ mën a ne luñ mën a def ci liggéey bi moom lañ koy defal booba tey nag luñ fi def rek liggéeyal sëñ Tuubaa ak dabu ngërëmam ak dab bànnee xam képp lañ ci jublu te xam ne ñaari bis yi muy bisam bis bu muy santale yàlla boromam ak bi muy màggalal xaritam ba sëriñam ba sangam ba ñu jàpp ne mën nañ cee dàkk ak bëggam loolu rek la waaye du leneen kon nag maa ngi leen di sant yéen ñëpp bàyyiwuma kenn mboolem ku def ci bis bi dara ciw ñam wala ndox ak façon ñam wu mën a doon ak façon ndox wu mën a doon yàlla na ko sëñ bi yéegal ci loolee muy wax ne bi sukkarin aw laxami lañ cay fay yàlla na la ko ci yàlla fay ñi ko fi andi ñëpp xam naa sëñ Tuubaa xam na ñi amoon yéene andi ko te andi wuñ ko it dañ leen di yéegal ci ñi ko andi ñu am tuyaaba yi ne andi nañ ko te yaakaar naa loolu ñëpp ko andi kon nag maa ngi fas ci jataay bi te ragal naa ne Sëriñ Tuubaa wér na ne guddi gu ñuy màggalal yonente bi te teg ko ci sunna te bii day jàpp naa ne ci sunna lañ ko teg ndax neewaana ko fi toog gis fi jigéen te jigéen ñaa ngi fi waaye jataay boobu gisoo fi jigéen ñi fañ ne kenn gisu ci góor kon loolu la sëñ bi doon wax taazim moo bi sunnati kon nag góorgóorlu nañ seen kem kàttan ba defe ko noonu léegi sëñ bi dana koy mottalil boobaa nag da koy yéegal ci guddi yim ne guddi gu mën a doon tañ tàntal ci yonente bi di ko fa tagg di wax siiraam defe ko ci ni sunna bëgg sallallahu alayhi wasallam dana ñëw seet si leen jox leen ay xéewal te sallallahu alayhi wasallam sax buy seet si gàmm yi dafa bàyyi sëñ bi doon sant bi kon nag na ngeen seeree ne sëñ Tuubaa ñëw na jataay bi sëñ bi ñëw na ànd ak sangam ba seet si leen ndax lay tax ñu mën a ñëw mi ngi woon seen biir sellal ngeen ko fonk ngeen ko liggéeyal ngeen sëñ Tuubaa te sëñ bi ñëwut bor dafa am pay kon nag ni ngeen defar njort bu baax ba bàyyi leen ak sëñ Tuubaa ooma dara mënuma dara waaye sëriñ bi xam te man te am boole naa leen yàlla leen fay lu kaw seen jot ci daraje sëñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbàkke xanaa nga boo ñu ko mayee rek kàddu yi ñu suñu Ahmadu yóbbante kàddu yoo xam ne nag matale na lool xëy na lu ci wàññeeku wala lu ci néew rek ci sama jëmm ji la waaye nag lu ko ñor la lool mu waxoon ma naa ko jottalil kàddu yoo xam ne kàddu yi cant la rek mu bari mu néew mu lay xamal ni moom ak ñi nga xam ne ñëpp yaa leen njaboote te yàlla dogal moom mu jiitu ñoom ñëpp ñu ngi lay sant di la gërëm cant goo xam ne am na fu mu tàmbale wala am waaye amul fu mu yem te dara walawu ko nee na lu dul ñoom yëg nañ ni jàppe woo leen ay doom Sëriñ Tuubaa rek ngay xool ci ñoom saa su ne loolu def na ci ñoom mbégte goo xam ne nii jégg na dayoo ndax ñoom gis nañ ni képp koo xam ne nii sax jaboote woo ko bu sañoon tey nga jaboote ko kon loolu ñoom ñi ngi ciy bég bu baax di la ci sant bu baax a baax nee na tamit ñi ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ak wér nee na tamit ñi ngi tonaw ci bis bii tey ak waxtu wii di yeesalaat seenu njébbal ci Sëriñ Tuubaa te doxalale sa dëgg ak ñoom kon loolu moo nekkoon kàddu yi nga xam ne suñu Ahmadou Mbàkke waxoon na ma jottali la ko ci turam ak turu mboolem koo njaboote di la ñaan Mbàkke nga yàgg fi te ànd ak wér lool ci barke borom Tuubaa yéen ñëpp daan na ngeen xam ne teg nañ ñi loxol sëñ Tuubaa tegu ci loxoom du ruur du réer borom it du ci am lu ko naqari kon nag bisimilah. مالك الملك